initiative bi di ko rafetlu bi ñu ko déggee la ñu ñëw ndaxte ci commune bi ñun lañ dëkk. ci commune bi lañ nekk cité des eaux bokk ci commune Dieuppeul Derklé comme ni ñu koy waxee. ñu am métit ñu gis kii di Ababacar Beye di doomu gox bi ñëw jàppale si leen yéen loolu noo leen ko jàngatee. non lu ñu ko jàngatee mooy que ne Ababacar Beye kenn da kaa xamul noo koy def ndax wax dëgg yàlla boo xoolee lii mu def nga xam ni borom xol bu yaatu la ndax defe naa bañ jógee si élection yàggul commune am na nu mu demee wax dëgg yàlla mu doon loolu ñu ñuy ñaawlu ñun ñëpp mais nag jaam ak pexem ne yàlla ak dogalam mais ba mu gisee loolu tamit teewul le lendemain ba ko ñuy sollicité ba mu doon def visite de proximité yi mu ne woon dinaa leen indil pompe woo ma si jënd pompe bi teg ko sama loxo ne ma boo paree saa yu tawee nga dem dimbali leen ba léegi nii rek la ma woo ne ma suba incha allah boo ñëwee nga jëm jëndiwaat beneen pompe pour gën leen dimbali en plus mu déployer des moyens woo sapeur avec le commandant Badji commandant Sarr et capitaine Sarr wax ak ñoom tamit ñu ñëw déployer ay moyens ñëw moom la ñuy jéem a xool nu ñuy régler situation bi kon nit ku mel nii boo ko amee wax dëgg yàlla da nga ko war a téye fonk ko ndax boo ko jàppee ni politique mën nga juum mais dafa doon koo xam ni nit boo xam ne la day def ngir yàlla ndax ba muy commencé di def ngir yàlla boobu nekkagul woon port nekkagul woon ANSD boobu mu ngi woon États-Unis boobu la commencé woon di dimbali suñu commune di ñu jàppale si lépp li nga xam ne moom lañ bëgg ba tey ji yàlla ba mu ko joxee ndombu tànk yi tey loolu la continuer di ko def waaw fi mu ne quel que soit alpha dina jël jàkka yi dina leen jox ay nag lu mu doon def du si wàññi dara waaw nit nag bu nekkee da nga koy xaar fenn ba Ababacar Beye mooy nit boo xam ne boo koy xaar fenn di nga fa xale guddee di nga fa xale naaje parce que lu mu bëgg def kenn mënul tee mu def ko ndax deful ngir gisal dafay def ngir jëmm yàlla suñu borom ak rasulilaay kon boog yàlla na ko yàlla fay xolam vraiment lii moom yéen ñi ñëpp ñoo ko gisandoo ñii depuis démb ba léegi ñun Ablaye Faye en tant que chargé de la logistique du DG Ababacar Beye ay moyens la déployé ma ànd ak sama équipe ñu ñëw fi mu ne di def tout pour jàppale leen gis nga ñoom ñëpp ñu ngi nii taxaw depuis démb ba léegi ba démb heure yi lañ fi jóge heure yi lañ dem añ en plus tey tamit ñu ngi ñëwaat ba heure yi ñu ngi nekk ci terrain bi pour lépp rek pour ndax nit moom booy liggéey ak moom nu xol bi mel rek noonu ngay xala ànd ak moom si xolam boobu waaw loolu daal moo nekk. effectivement c'est vrai def nañ dem ba mu dem mais sauf que bassin yi nekk boor yëpp dañu fees. donc dañuy toog rek xaar heure bu demee tam ñuy xam ne. waaw buy mel ni sapeur pompier yi ñoom ñu ngi wut pexe te trouvé nañ benn pexe. jamono ji ci loolu lañ nekkoon pour ndox bi mën a dégager wu fii carrément ndax nee nañu tuyaux yi yeeg affaire yëpp a fat. waaw ah ñu ngi xaar xam nga li tamit moom ku nekk si tolof moom ku la si jàppale da nga bëgg de. te gis nañu tamit moyens yi ngeen déployé tam xeebuñu ko. def ngeen fi moyen bu baax. et puis ñu ngi leen di remercier Ablaye Faye def na fi loolu fii nii. man démb bu ma wàccee fee laa taxaw. le temps ma yegg si fii nii rek def na ay minutes dañu indil ay yére ma changé ko ma ñëw gis fekk Ablaye Faye ak son équipe. ñu jàpp si ba léegi ni ndox mi demoon na mais day ñëwaat. mais tamit ñu ngi leen remercier ñu ngi leen remercier baax ak presse bi tamit yéen ñi fi ñëw tamit ñu ngi leen remercier. waaw léegi sapeur yi dañoo ñëw. waaw comme démb nu ma ci nekkee woon. léegi Ababacar Beye dafa déployé ay moyens. léegi sapeur yi ñoo ñëw war naa leen établissement waaw fu ñu ko war a déglu. ñu ngi fi moom laay wax moom la ñuy wax effectivement c'est vrai def nañ dem ba mu dem mais sauf que bassin yi nekk boor yëpp dañu fees. donc dañuy toog rek xaar heure bu demee tam ñuy xam ne. waaw buy mel ni sapeur pompier yi ñoom ñu ngi wut pexe te trouvé nañ benn pexe. jamono ji ci loolu lañ nekkoon pour ndox bi mën a dégager wu fii carrément ndax nee nañu tuyaux yi yeeg affaire yëpp a fat. waaw ah ñu ngi xaar xam nga li tamit moom ku nekk si tolof moom ku la si jàppale da nga bëgg de. te gis nañu tamit moyens yi ngeen déployé tam xeebuñu ko. def ngeen fi moyen bu baax. et puis ñu ngi leen di remercier Ablaye Faye def na fi loolu fii nii. man démb bu ma wàccee fee laa taxaw. le temps ma yegg si fii nii rek def na ay minutes
dañu indil ay yére ma changé ko ma ñëw gis fekk Ablaye Faye ak son équipe ñu jàpp si ba léegi ni ndox mi demoon na mais day ñëwaat mais tamit ñu ngi leen remercier ñu ngi leen remercier baax ak presse bi tamit yéen ñi fi ñëw tamit ñu ngi leen remercier waaw léegi sapeur yi dañoo ñëw waaw comme démb nu ma ci nekkee woon léegi Ababacar Sadikh Beye dafa déployé ay moyens léegi sapeur yi ñoo ñëw wan naa leen établissement waaw suñ ko war a moom laay wax moom la ñuy wax nii